Sen TV Sénégal Buzz TV ak Ami TV ñooy dalal tey DJ Kals. Kals nuyu nañu la. ñu ngi lay fay Vito. ci loo ne. sant yàlla bu baax ñu ngi am jàmm ñu ngi sant suñu borom et puis di bëggee gars yi bu baax a baax c'est un plaisir. Moi je suis pas trop habitué nag di recevoir des interviews parce que c'est pas trop moi mais maa ngi rafetlu lool seen déplacement ñëw bi déjà yow moom sama rakk nga voilà donc maa ngi am mbégte bu rëy ak waa Sénégal Buzz Ami TV ci waxtaan bi ñu nar a seq ma ciy kontaan trop. Tu n'es pas trop habitué des faits ñu lay tiimale micro da nga tàmm di tiimale yow micro bi waaye bi yoon yoo la ñuy laaj li ko waral nag mooy temps yi da ngeen xew te yéen da ngeen a xew yi woon mais fan yii moom daa mel ni yéen a xew moom. non mosuñu xew yi sax. xam naa yéen a ngi gërëm booy yi tax ngeen xew booy yi tax ñu leen di tiimalaat micro yi. baano xam nga xew dafa am lu ko gën mooy stabilité quand tu es stable dans ce que tu fais et puis am benn constance ci li ngay def loolu moo am solo ñun suñu métier sax soxlawuñu xew on a besoin juste d'assister les faits et de constater et de jouer notre rôle qui est très important au-delà des animateurs au niveau de la radio wala télé dañuy jouer benn rôle bu am importance derrière parce que toute cette génération là j'ai l'habitude de le dire on a 3 générations yu ñu fi fekk old school yi middle school bi ak ñi fi nekk tey mooy ñi fi njëkkoon ñi ci digg bi ak cette nouvelle génération bi nga xam ne on a eu la chance ñoom ñu tette leen ñoom ñëpp de A à Z gunge leen seen début ay seen carrière fekkee lu bëri et ça fait plaisir de savoir qu'aujourd'hui ñi ngi teg beneen jéego ci li ñuy def donc c'est pas une question de xew u xew yi mais c'est une question de constance ak stabilité ci li ngay def. coow li yëpp nag ñoom ñoo ko waral mooy nouvelle génération boobu ñoom la ñuy ŋàññ ñoom la ñuy dal seen kaw ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo yàq rap bi balaa ñuy ñëw sax ci coow li Ngaaka Blindé Akhlou Brick Rifu clash bi xew temps yi mais li ñuy gën a dal seen kaw ñoom dañ naan ñoom ñoo yàq rap bi est-ce que loolu yow partagé nga ko. non yàquñu rap bi ku ci nekk day dund sa génération. xam nga ñun li ñu doon déglu autant de Rapadio de Puy Foas de Daara J de Kancoli et cetera ak li ñuy déglu autant de Dëggantaan Fou Malade de Fata de Kër Gi Kro et cetera ak lii nii bokkul génération bu nekk da ngay dox sa doxinu jamono ñoom lii la ñu fekkee j'accepte li Samba Peuzzi di def li Akhlou Brick di def li Dip di def li Ngaaka di wax def parce que ñoom dañuy def liy dox ak li ñu tolloon seen génération la ñu nekk mënoo leen reprocher loolu après le hip-hop a ses normes a ses réalités hip-hop dafa am nu mu juddoo am ay normes am loo xam ne dañu ko war a respecter ñoom tamit dañuy dund ak li nga xam ne moom la ñu fekkeel mais pour man yàquñu ils ont leur style loo xam ne seen yëf la ñoom loolu la ñu bëgg di ko def assumer ko on n'a qu'à respecter li ñuy def. mais Kals yooyu yaa ne hip-hop dafa am ay normes. te normes yooyu hip-hop dafa nekkoon mur de lamentation. rongoñu askan wi doon baatu askan wi léegi hip hop nekkatul loolu. waaye gis nga bii passé bi émeute yi amee. bi ñuy wax ci ay. non ñoom loolu dañ ko def juste pour le buzz dafa xewoon ñoom ñu ñëw def ko mais def ko juste parce que hip hop daf ko laaj ma ñëw def ko. rek ma expliqué la gars yi seen biir album yi ñi ngi contesté ñi ngi casse ñi ngi wax ñi ngi revendiqué ils ont toujours le message est toujours dans le rap loolu du deñ am na ñu koy def chacun a son style. Nit Doff à son style Fouken Cook ils ont leur style booy am nañ seen style c'est pas le fait de nga solo wala nga waye le message c'est dedans au fait kàddu yi ngay génne le texte et booy ñu ngi bind ba tey looloo ngi fi loolu yàquwul waaw. looloo ngi fi loolu yàquwul léegi nag li ma lay laaj bii da ngay direct Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé kan moo dàq rap. non du kan moo dàq rap ñoom ñaar kan moo ci dàq rap da nga may tontu ci loolu. kan moo dàq rap kan moo jekk sa morom nga may laaj. non à part ça sax yow mun naa ne génération bi yow yaa leen tette. ñoom ñaar ñëpp bokk nga ci ñi leen tette. ñoom ñaar ñëpp j'ai assisté leur début. Ngaaka Blindé dès le début bi muy remporté Flow Up bokkoon naa ci ñi ko doon jàppale man j'ai même managé ma Ngaaka Blindé contrat bi mu doon signé Kayzit man mii maa ko signé mooy bi mu njëkkee génn prison j'ai bossé avec lui je le connais je le maîtrise c'est un gars qui est super talentueux. Akhlou Brick bi ñuy njëkk a yegg si Sénégal Dakar plutôt astafurlah au lieu de Sénégal bi yegg si Dakar Simon moo leen dugaloon ci benn tournée bu ñuy wax hip hop bis bi ma njëkkee ñëw di ma wax tournée ma wax Simon yow lan ngay wax nii mu wan ma boy yi ñu ñëw université def une prestation ils étaient extraordinaires ak benn son bu ñuy wax ñun la booy kan
parce que ñoom dañu jàppoon ni ñoom bi ñu yegg si Dakar gars yi dañu leen tegewoon à côté nekkuñu booyu kenn quoi après ñu def benn son bu tudd ñun la booyi kan duñu booy Simon duñu booyu Malal duñu booyu diw ñun dañu ñëwal suñu bopp ils ont revendiqué leur place il faut quand même dire que Akhlou Brick dañoo xeex seen place ba am fenn fu ñu toog Ngaaka Blindé aussi dafa am parcours exceptionnel ñoom ñaar ñëpp dañu ils sont bons mais cette fois-ci Akhlou Brick dañu dugg ci champ wu Ngaaka Blindé fi mu mënee lañ ko fekk see affaire de mbedd affaire de clash affaire de freestyle Ngaaka fait partie des meilleurs rappeurs du Sénégal il a son style bu dee affaire de classe affaire de mbedd affaire de street kooku moom pour wax dëgg rek je peux dire que Ngaaka Blindé est mieux placé pour le faire j'ai rien contre Akhlou Brick mais ci géew bi Ngaaka moo gën a taxaw. Ngaaka nga faral. non aw ma fu may far. kon mais Ngaaka moo mën. aw ma fu may far. mais Ngaaka moo mën. non aw ma fu may far samay boy lañ samay gain lañ xam nga. su ma ciy reproché kenn dara damay wax ak ñoom bi affaire bi amee j'ai discuté avec les deux. wax naa ak Ngaaka wax naa ak Samba wax naa ak démb rek ak manager Ngaaka donc on a discuté. ay nit lañ yoo xam ne xam naa leen tu vois. ils sont en train de jouer un rôle c'est important mais ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. mais dafa mel ni fi mu nekk nii sama waa ji moo xaw a moo jekku. mais est-ce que niñ koy defee aussi noonu la parce que bif ci rap la bokk clash back to back loolu yëpp tàmm nañ ko gis ci rap mais ñoom est-ce que ni ñu koy defee c'est pas trop gamin parce que li Ara doon wax Ngaaka duma la clash dama lay kaañoo est-ce que ñoom newuñ di foo fu mu toll nii parce que lii genre je veux dire bu nekkoon clash carrément hip hop mais ñoom dañoo génn ci cadre hip hop kii di tudd oto moromam kii du tudd yaayu moromam kii du tudd ay gelu moromam li ñuy wax ça n'a rien à voir avec le rap. non c'est que dañ ci rax réewande quoi parce que booy itam dañu réew de ñoom ñaar ñëpp ñaari parti ay xale lañ donc c'est pas interdit c'est vrai que dañ ci rax tuuti réewande quoi xam nga en plus li may déplorer peut-être mooy il faut que ñu génnee affaire yu personnelles yi wax naa ko ci clash wu Ngaaka non Akhlou Brick ak Rifu affaire de yaay yi Ngaaka il a fait benn erreur bu mag si bi mu tuddee nañu jël game bi yóbbu ko gàmmu Tivaouane il s'est excusé Tivaouane Kaolack jéggalu na parce que automatiquement xam na ni juum na gis nga affaire u tarixa affaire u waaso affaire u yaay ak papa ak yooyu noonu ak famille ak foo bokk nañ koy teg à côté game la dañuy game hip hop game la on peut mën nañu waxante lu nekk mais am na y a des trucs yoo xam ne c'est tellement sensible moo tax man la sànq des fois dañ ciy boole réewande ay xale lañ après dañ leen di rectifier ñu teguwaat ci game bi nekkaat ci yoon bi mais nañ ci génnee yooyu xam nga y a des histoires yoo xam ne sax concerné wuñ suñu yoon nekku ci mën nañ ci bañ a boole mais nañ ko teg ci game ci hip hop ñu waxante li ñu war a waxante ku ci nekk c'est vrai que nag y a des gros mots yoo xam ne ci game bi ci hip hop la bokk ay foog ay nangam loolu mënuñu ko génnee ci rap bi parce que à la base daf fi nekkoon depuis mais buñ ci génnee yi nga xam ne bokk ci rek mën na dem tranquillement mais est-ce qu'ils ne sont pas en train de perdre du temps parce que li tax ma wax ko non xaar ni kaase fii waxante malax maa ni sax dinaa ñëw ci ñoom non dinaa ñëw ci Wally Seck Omaro nana nii nana naa waxu leen ni qu'on a perdu du temps non ñoom sax mbalax maa ni sax dañuy perdre du temps xam nga la moo tax ma ne la perdre du temps boo jëlee ñoom seen moroom yi à l'extérieur non parce que man ñoom si ils sont en train de perdre du temps yow nga ñëw toog di ma wax waxu lii kon yow ci non man je gagne du temps parce que je fais mon boulot du temps c'est des artistes dañoo génnee yéen ngeen topp ci parce que c'est du bon quand même waxal la benn affaire booy ci ay rap yu neex lañ ko teg ci ay normes yu claires ay beat yu taxaw affaire bu nice lañ ko teg mais fi may waxee perte de temps mooy boo jëlee seen moroom yi à l'extérieur ñu jël ay Wizkid jël ay Davido jël ay Burna Boy ñoom ñu ngi feesal ay Wembley ay Madison Square non waxuma seen waxuma seen stade dëkk yi de man stade à l'extérieur di gagné ay Grammy Awards di gagné ay disque d'or di gagné est-ce que industrie musicale bu Sénégal dafa yegg foofu non yeggaguñ ci industrie mais genre au lieu de se concentrer sur ça exporter musique bi ñuy perdre kon bif yi buubaa doon am ak yooyu dafa doon perdre mais ñoom bif yi day commercial mais malheureusement fii suñu bif benn commercial aussi parce que amaguñu industrie bu toll noonu c'est normal ça se comprend industrie musicale bu Sénégal développé gul à ce niveau ba ñaari nit bu ñu defantee bif rek ñu feesal benn stade wala ñu jaay ay fii disque d'or doo ko jaayee Sénégal il faut nga génn wax ma ban disque d'or au niveau en tant que sénégalais que ça soit muy Youssou Ndour de passage PPCA ak ñenn ñu mu mënti doon bu ñuy am ay disque d'or wala ay Grammy c'est parce qu'ils ont fait des titres yoo xam ne dafa exploser au niveau international ñun am nañ disque d'or ci rap bi ñaata yoon
am nañu bidéo bu bees IS 814 ci génération bi am na ko donc voilà donc gaa ngi jaay de gaa ngi def c'est que peut-être industrie musicale bi ngay wax yow ñun amaguñ loolu. mais du ñu concentré wu pour job ba am loolu au lieu ñi nekk fii di xasan concentré wu job xool ni ñuy def ba exporter musique Sénégal bi parce que man bëggoon naa vraiment di jël sama micro bi di topp Ngaaka France di topp Ngaaka États-Unis di topp non mais ñoom ñi ngi voyager de Dip yi voyage Ngaaka yi voyage nos artistes ils bougent rappeurs dañuy génn de ils sont partout dans le monde. yow daa mel ni rappeurs yi nga faral Kals. non man faruma fenn je dis la réalité damay wax li nga xam ne moom moo am donc ñoom ils sont un peu partout da ngay nag comparer ce qui est comparable tey industrie musicale bi am Nigéria wala bi am aux États-Unis wala en France amul Sénégal quand même booy dañuy wax ne dëgg rek si niveau bi ñu tollool lañu nekk di développé rek. li ñuy jeexalee wala peut-être waa Sénégal Buzz bu dee bëgg na ñëw je vous rappelle que Sénégal Buzz Public SN TV ak Ami TV ñoo team DJ Kals foo far ci non non da ngay ruube mais fi may jeexalee mooy gis nañu bu bif amee ci mbalax maa ni yéen da ngeen ciy maandu. waaw bu Ouzin Keita di xuloog Pawlish da ngeen ciy maandu Wally Seck bi xuloog Sidi Diop yéen da ngeen ciy maandu mais il suffit Ngaaka Blindé di raak ak Akhlou Brick wala Dip di raak ak dimbali ma Dip di raak ak Omzo Dollar ñëpp mbalaxmaan yëpp riir ñëw fekk si leen ñu gis animateurs yi doon animé mbalax yëpp changé seen ak ñoom ñëpp te gis naa la tey sax yow da nga demoon émission mbalaxmaan non man en tant que rappeur di dem émission mbalaxmaan xam nga man nag dama am un style un peu particulier par rapport aux autres animateurs moi je dis tout le temps que je suis un animateur tout court tey ci suba la laa doon def dëggantaan 9h midi à la télé je fais autre chose donc je ne suis pas un animateur je suis issu du hip-hop sénégalais mais je suis très libre nag parce que je suis musical je suis un animateur formation boobu laa am man Michael Souma ñooñu ñoo ma formé ci animation je suis libre d'animer kenn du ma tënk. non waxuma ak yow fu mu toll nii damay wax ak ci mbalax maa ni di après su fekkee dañu am benn actualité c'est de la musique bu ci Cheikh Sarr intéressé woo wala Abba wala keneen suñu wooyee. mais yéen daal da ngeen def seen gang bëgg a yàq game bi yéen fu mu toll nii yéen a def seen gang wu yàq game quoi vraiment. waaw Sénégal yëpp gis nañ ko. nee nañ ndax lu ñu dem ba ci comme ni ñu ko waxee changement day am jamono day dox ndax jamono du dox ba ñu xëy gis rappeur di way nit ci biir son. surtout mais loolu amoon na yow ñaata yoon nga gis rappeur woy benn sëriñam wala benn nitam ci benn sound shout out loolu dafa am non pas duñu tagg nit wala duñu mboyaan mais dañuy woy nit tu peux rendre hommage à une personne. mais ak lii ñu gis nii est-ce que woyaan nga xëy ñoo am. non je ne pense pas parce que am na woyaan sax am na ndax gis nañ fi rappeur bu nekk ci sur kaw scène ñu koy baatereel xaalis muy encaissé gis nañ ko fii non du ma lim jaru ko ci rap nga nekk tuddal ma wax la kan la non man du ma rappeur non loolu amul léegi beneen affaire moo bëggoon wax ci clash bi balaa ñuy génn Akhlou Brick Ngaaka jàpp nañ ni Bril mooy top bi quoi c'est-à-dire que mooy seytaane bi moom moo jaxase affaire parce que dinaa leen defal benn révélation sur ça diggante Akhlou Brick son bi ñu mujjee def nii mooy effet son bi njëkk a génn man mii maa présenté Ara ak King Khush bi nekk ci son bi King Khush nekkul Sénégal mooy rasamaan bi il voyage de temps en temps dafa doon ñëw sama boy la depuis tout petit bi muy commencé rap Caaroy la mu doon fréquenté mu ne dafa bëgg a def ay featuring il s'est investi pour def benn featuring ma présenté ko ak waa Akhlou Brick bi ma leen présenté ak Ara di ko proposé ay beat mais fekk moment boobu noonu defoon nañ benn featuring bu yàgg ñu war a tëggaat beat bi ci la Bril tëgg benn beat boo xam ne Ara boo seetloo King Khush mus na def premier single demal ci YouTube bi moom ak Ara pas Akhlou Brick son boobu bi mu paree ñu def promo bi loolu moo andi collaboration King Khush ak Akhlou Brick ak Bril loolu moo tàmbali moo tax son bi man bi mu yegsee bettu ma parce que xamoon na ne link amoon na ci ñett yooyu ki ma ci bett xëy na mooy El Menemo parce que xaw ma woon ne ñoom ñi ngi doon liggéey en interne tu vois donc bi ñu dugalee ci Bril tey bu ñu mënee Bril mooy top bi man du ma ko mën a weddi je précise bien mes mots je l'assume li wax ragaluma ko mënu ma ko weddi parce que xam naa ne mi ngi doon liggéey ak Akhlou Brick mi ngi doon liggéey ak King Khush kon bu dee Bril moo dem wax Ngaaka Blindé que def nañ benn son pour dal la man loolu moom du ma ko weddi je peux dire que man léegi nag bu dee mooy top bi wala du top bi bu dee mooy seytaane bi wala nekkul seytaane bi
il a un mot à nous dire na ñëw wax ko. mais moom génnee na son moom tam moom ak Omzo Dollar bokk nañ ci. son lu tudd. xaw ma est-ce que effet tamit lañ ko defee bu. FRL Gang bu yokk ci FRL Gang bu fajatul kenn nit ñi naantuñ loolu sax FRL Gang boo si naanee 20 sax doo wér donc il n'a qu'à venir nous dire quelque chose de clair ça c'est pas son truc Bril il n'est pas trop fort en termes de clash et tout ça donc peut-être il a des choses à nous dire bon dootam dégg naa mi ngi ci yoon bi Dominique bu ci duggee coow li jeex de moom. dégg naa mi ngi ci yoon bi de source sûre parce que gis naa ni moom mi ngi waajal donc on attend la suite pour xool lan lay joxe en tout cas bon y a des choses qu'il faut pour man des na affaire bi am na lu war a gën a mais ñeneen aussi ñeneen ñi nga xamante ne kenn laalu leen kenn clashu leen kenn waxut ak ñoom kenn tudd leen mooy yeneen rappeurs yi nga xam ne yeneen effet yu bëri yi parce que du ma ko jàpp sax fu mu toll nii ay 156 effet am na mais jàpp ma ko non genre tudd ma sax am na ñeneen ñi nga xam ne génne nañu ay son yu bëri yu nga xam ne gis nga effet wallaay ragaluma mais jàpp ma leen seen tur yi non Carabasse génnewul son bu soowu boppam la génnee léegi nii la génn sax waaw non Bass moo mën booy man Bass laa faral man Bass du booy sax Bass grand la fu mu toll mais ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñ ci clash bi seen yoon newu ci ñuy profité di génnee son bu tudd effet loolu tam rab la wala lan non am na ñu ko def non léegi je reformule ma question bu nekkoon keneen bu amoon keneen ki nga xamante ne toog na ruxam fu mu toll nii bëgg a bokk ci clash bi kenn tudd ko problème bi ñuy liggante c'est diggante Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé ça reste des na suite parce que man en interne je sais que y a des choses yu war a génn te dina génn. dafa am li ma lay laaj mooy ñi nga xamante ne. ñooñu seen yoon benn vidéo kay bu génn tuddee benn son effet nangam juste pour profiter du buzz. c'est normal parce que gis naa Mr Cash tamit mu ngi waaj a génne benn son te kenn laaju. se profiter du buzz loolu la rek. mais est-ce que technique marketing bu baax la coow jubul am nañ droit bi après bu ñuy génnee lañ génnee lu leer rek waaw. baax na léegi lu animateur itam bàyyi bañ a naafeq quoi c'est-à-dire que il faut dire des choses telles qu'elles est on avait eu un débat tout à l'heure man Baara Lamay Sène ak yeneen gars yi fa nekkoon mais des fois ils ont man j'ai comme l'impression que du tax ay Cheikh Sarr wala Abba wala keneen war a récupérer la parole pour wax c'est parce que ñun du ñu assumer suñu ay position duñu génn pour wax. yéen animateur rab yi. mais pourquoi avoir peur soo gisee dara politiciens yi bu actualité amee dañuy génn wax chroniqueurs yi génn wax seen xalaat mais animateurs yi dañuy bëgg a dëxëñu parce que tu vas être l'ami de tout le monde c'est pas possible. mais Pape Sidi Fall moom nee na pare na pour fay booy 10 millions ku nekk pour ñu ñëw taxaw def bif bi dëggal ko. idéem la choix am la respecté naa ko je parle pas de Pape Sidi ou de Pape Sidi booba moom wax ci moom saay la tu vois ça c'est une bonne idée bu ko defee suñ ko nangoon mun naa andi lu nice mais waxuma sax Pape Sidi particulièrement dama bëgg a wax ni que il faut que les animateurs di assumer seen ay avis ak seen ay xalaat suñu amee xalaatee dara nañ ko wax suñu gisee dara nañ ko wax ñu génnee ko et puis c'est tout que chacun respecte son avis mais affaire u tapé di ñuy def des fois c'est comme si que bëggoo kenn mere la dans cette vie là tu peux pas être l'ami de tout le monde c'est impossible. kon ñu ngi lay gërëm Kals. waaw maa ngi lay gërëm bu baax Sénégal Buzz Ami TV am international sama waa ji ak Public SN